Salam salam Douté News tey news bu gaaw lay doon Rihanna li ñu gis Paris temps yi de yëpp Rihanna mu ngi Paris te du moom dong moom ak faram ñu ngi Paris temps yi yëpp même su dee gis nañ leen ñuy dem fépp ci Paris par exemple fondation Louis Vuitton am na benn affaire bu wax bu sew en fait ay médias ñoo ko génnee ñaari médias yoo xam ne dama leen di suivre média français WhatsApp Girl ak Balou ñoom dañoo joxe information bu bees. alors selon média yooyu nee nañ que Rihanna instant yi su nekkee Paris c'est parce que day ut appartement Paris waaw dafa bëgg nekk parisienne daal loolu moo tax mu dem fa. saye news bi jeex na loolu kese la woon mais en tout cas instant yi ñu ngi bombe internet yi ak photo yi mu ngi wane biiram bi mu ngi doomam vraiment mu ngi promenade bi